يزورك مني ما كنت يا مويا فادي وروحي بالبشارات ذاتية يزورك مني ما كنت يا مويا فادي وروحي بالبشارات ذاتية يعد مساياك نزلت على مديع الذي ألزم دون سبيل يقيني تر كان داي سيدي كفاني بالباغي سليس الم والخير يميني عليها دين نقاتل علينا دخل ما دخل لي مدينة ساحلية يصلي بتسليمين عليك لنفا لي قبلة من قال هادي برمية يجيئك مني قال لواد وزاد إله وشكر لا فغلب في الحي يصلي بتسليم عليكم بعليكم أصحابكم باخ أباني بالوحي asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci Mbàkke Bawal Paaleen ñaari Baay Faal ku xam kër gi nag tey fii ni ñëw muy kër Baay Góora Tine moom Serigne Saliou bu ne Baay Góora Tine nag xel yëpp dana dem ci Serigne Khadim Tine mi nga xam ne ni mooy jëwriñu Serigne Cheikh Mbacke ji nekk fii ci Mbacke di ko liggéeyal di ko jëfal nekk ci cereem ji nga xam ne nii moom la ñuy wuutu di ko jox ndongay tarbiya ya nekk ca daara jee Khelcom ak li wër daara yi yëpp mu koy liggéey bu mucc ci ayib di ko toppatoo boo xam ne nii mën na ne ku ne sax mën na caa lekk ñu feggoo kenn ci Serigne Maguette moom mi nga xam ne nii moo wala leeral li nga xam ne nii mooy liggéey bi ak mbokki taalibe yi pas-pas biñ ci am at seetlu ni liggéey bi bu ko defee tamit bu paree jox Serigne Khadim mu soññi mbokki jullit yi soññi mbokki taalibe yi daal leen di sant daal leen di gërëm kon sëñ Maguette bismillah di nuyu di leen ziyaare ci turu suñu jëwriñ sëñ Khadim Tine moom sëñ Góora Tine ñu ngi leen nuyu bu baax di leen sant bu baax di ñu jot loo cant rek ak leeral ci liggéeyu Serigne Touba bi noonu laa koy tudde man liggéeyu Serigne Touba bi ndax Serigne Cheikh Saliou lu mu def Serigne Saliou la koy defal Serigne Saliou lu mu def Serigne Touba la ko defal kon moo am ci ak leeral tuuti rek ndax liggéey bi muy dugub ji di jóge ci Serigne Cheikh Saliou ñu koy def ay cere te doyu ko leen lu di ko jox dong yi ñu di ko dunde ak képp ku ci aju rek di leen wax ne di liggéey boo xam ne du lu Serigne Cheikh fonk lu mu fonk lool mu mel ne at mu jot dañ koy defar bañ koy defar it yàlla dong nekk ci nag ñu di ci sant suñ jëwriñ ji muy sëñ Khadim Tine ndax leen mel ne luñ yàgg a def la waaye bu ci wàgg sëñ Góora Tine jotee ci loxoom la jaar moom moo fexe ba mu ñëw fi nun ñiit ni muy wàgg sëñ Góora Tine ñi ciy def lépp lu ñu war muy loo xam ne du yëmut ci wàgg sëñ Góora Tine muy loo xam ne mel na ne Mbàkke Bawol gépp romb na Mbàkke Bawol sax ndax day dem ba Ndakaaru day dem ba Linguère day dem ba Thiès day dem ba Mbuur maanaam amut fépp ci Sénégal mën na maa wax ne dafay dem
muy liggéey boo xam ne nag am na solo lool ci doomu aadama yi ba nit ñi xam ko ba mu jaral leen lu ne ñii di ko jël de nit ñi sax ñooñ mel na ni ñooñ ci ëpp ak bëgg cere yi nag day loo xam ne dañoo bëgg muy sell ba tax gis naa Baye Jagal di ci def aw waxtaan ba nit ñi di ko ree sax waaye ndax day loo xam ne nii yàqu dafa yomb cere ji nag moom li ñuy wax ne boo ko toppee na nga ko war a toppee rek am na loo xam ne nii man du ci am nun nag dañoo bokk ci ñi nga xam ne mel na ne waa kër Sëñ Cheikh Saliou bëgg nañ taamu nañ suñ cere ji ndax taamu giñ ko taamu mooy naa donga yi sax dañ koy wax cere waa kër Sëñ Góora Tine yi defar bi nag du lenn ni ñuy defaree cere rek lañ koy defaree bu ngeen ko gisee nii ñun nag dañoo bëgg bu ñëwee fii bu buy dellu ci ñoom rafet ba ñoom ñu xam ko rafet ba ñu xam ne ñoom ba ñoom niñ ko bëgg woon ñoom ñu amee ko ni moo waral ngeen gis saaku yi rafet nii ndax bu ñëwee fii defukaay bi saaku yi dañuy fexe ba dañuy bëgg muy nuroo gi nag ñun liñ ci taamu mooy dañuy bëgg boo ëllëgee bu demee ci ñoom buñ ko xoolee bu fekkente ne am na sikk ñu ne lii da ci waa cere waa kër Sëñ Góora Tine lañ mel ne dafa am sikk bu fekkente ne am na baax naa it ñu ne ñi de cere waa kër Sëñ Góora la mel na ne tubaarkàlla loolu lañ ci jublu moo tax ñu jël sàkk yu dëkk fi ngir mu gën a sell ndax mel na ne jëfandikaay yëpp noonu dañ koo am jëfandikaay yi dañoo am machine bi ko ñuy wax sëñ Baye Diouf moo ñu ko wutal machine bi am na machine bi ñaw it ku ñuy wax Cheikh ñu Abdou Aziz Diop moom Trésor Mbacke bi moo ñu ko wutal muy ko jàmbaare lool ci liggéey bi moom tamit bu ñëwee fii gis ngeen nii ngeen gisee nu koy def di ko ñuy jale li ma ciy leeral ci jal bi mooy liñ ci jublu da ci am ñoo xam ne suñ jëlee cere ji dañ ci du def mboq daa am ñuy def mboq am ñu du def mboq ñiy def mboq nag ñoo ëpp moom waaye boo gisee nu koy jale nii dañuy bëgg soo ko jëlee ñi nga xam ne dañuy def mboq yi deful mboq day ñuul gi muy ñuul nag boo ko jëlee boo ko jaxasee ci cere ji dana tax mu weex dana tax mu gën a rafet moo waral ñu koy jale nii di wax ne du lépp fii ci kër gi lañ koy defaree am na lu ñuy defaree fii ci kër gi waaye am na lu ñuy defaree ci biti ñi koy defaree ñëpp it suñuy taalibe lañ rek waaw ñoom ñoo koy jël di ko defar day dem ba Ndakaaru gën ngaa néew téeméeri saaku dina fa dem Thiès dafay dem Linguère fépp lay waaye ñoom it ku ci pare danga ma koy indil boo ko indilee saako par saako laa koy ubbi xool ko ba xam am na sikk bu ci am sikk moom duñ ko ci boole. seen duñ am moyens yi yàlla sax dimbale noonu ba am na ku ñuy wax suñu Abdou Aziz faaw ñu tudd turam moom ndax day nit koo xam ne moom àgg na ba ci sax cere ji ku jël moom loo jël mën na la ko fayal mën naa dépenser lépp mën na laa jox li nga koy wale jox la li ngay añ ba nga fay togg lépp mën na la koo defal muy jàmbaar yoo xam ne nii mu ngi fii Mbàkke moo nekk ci trésor Mbàkke bii dëgg jàmbaar la lool ci liggéey bi ay at a ngi nii mu di ko def mën na si naa lim waaye bu ñu limee dañuy juum ndax dafa ba noonu la bëri ay jàmbaar fii ci Mbàkke soxna yi nekk Mbàkke dëgg jàmbaare nañ ci jàmbaar goo xam ne ndax am na loo xam ne jigéen rek moo ko mën góor mënu ko am na ci loo xam ne jigéen rek moo ko man góor mooñ sax góor ñaa ngi koy def waaye jigéen ñi moom dëgg ñoo ci ëpp solo am na ci loo xam ne ñoom rek ñooñu ko mën a defal cere ji nag mooy wax ne yàlla rek moo ci nekk ku gis lii da ngay xam ne yàlla rek moo ci nekk leneen amu ci lu wuteeg ya ndax lii ñi ñu koy joxuñ leen ko ba jox leen dara kuñ ko ci jox yow sa lépp yow yaa koy defal sa bopp te it wér na ma ne saakub cere bu ne la koy wal ak la koy soq dem na juróom-benn téeméer juróom-ñaar téeméer saakub cere saakub pepp dugub bu ne da kon koo jox fukki saaku te bokkut ak te mbooloo ma koy defit faaw ñu amub añ kon ab coono moom kenn woo ko mi ngi ci waaye nag lépp jaral nañ ko ndax Serigne Touba lépp rek jaral nañ ko ndax Serigne Touba di wax tamit ne kër gi mooy kër goo xam ne yàlla rek moo fi nekk tamit laay wax ndax kër gi ku gis borom di mu ko liggéey nii ba mu koy liggéey nii booba cere ji ñëwagu fi waaye boo fi ñëwee tey day mel ne cere ji moo taxoon mu liggéey ko te moom ba muy am bañ koy def kër gi ma boobu nekk waaye wér na ne boo ko gisee day mel ne loolu moo ko waral sëñ Xaadim nag moom moo fexe ba mu ñëw fi moom lu ci mën a xew damay wax ne bu doon fukk moom amul may sikki sàkk ci ne juróom-ñaar yëpp moom moo ko moom ndax
moo fi indi cere ji ndax sëñ Gora fekk fi cere ji kon damay wax ne am na foo xam ne nii yegg na fa ak Serigne Cheikh Saliou yegg fa ak Serigne Cheikh Saliou moo waral mu am lii te it dugub ji duñ ko joxe mukk bala ñu koy joxe bokk nañ ci moom la ñuy njëkk a woo ne ko dugub ji ñu ngi koy joxe dañuy laaj ñaata tonne ngeen di jël ba pare ñaata tonne li ngeen bañ wax li ñu jël ba pare suñ jëlee ba pare mu ñun la ñuy njëkk a indil suñu indilee pay doog di yut keneen mën naa wax ne Mbàkke gi dëgg la ñu ko fiy defar bu wér a wér waaye kër sëñ Gora moom awma lu ma ci sikki sàkk ci ne xam naa ne feeñ nañ ci bu wér feeñ giñ ci feeñ moom ñu ngi ciy sant waa dëkk bépp rek waa dëkk bépp ñu leen ndax bu doon ñun donga lii lépp mënuñ koo defar moom awma luñ ci sikki sàkk xam ne kon nit ñi ci jàpp nit ñi jàpp guñ ci jàpp moo waral lii mënees naa lim waaye boo doon lim Mbàkke gépp ngay lim ndax amut fii benn koñ boo xam ne nii yóbbuy su fa dugub amut benn koñ boo xam ne yóbbuy su fa dugub ren moom dafa yéeme sax ren yéeme gi mu yéeme ren gaaw gi gaaw nun daf noo jaaxal sax fi mu ne nag di wax rek ne ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ne liggéey bi daal mi ngi nii tey nag duñ ko fas yéenee bàyyi moom xanaa dugg ci biir suuf rek waaw feeg waa kër sëñ bi daal moom bu soob yàlla ñi ngi pare ci di ko def nun ñi ngi pare di ci ànd ak ñoom ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax jërë ngeen jëf billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki taalibe yi yéen mbokki jullit ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare bu baax te di leen baalu àq bu baax te di leen baal àq te di ñaan suñ borom defal ñu tawféex te mbas mi nga xam ne mu ngi ci àddina bépp di ko lëmbe yàlla na ko fi yàlla sama borom jële te ñi nga xam ne da leen a tëral ci hôpital yàlla na leen yëkkat te fëgg seen bopp te def tawféex ci àddina bépp ñu ngi ñaan ci barkeb ko tedd ki suñu yaakaar tey ak ëllëg yàlla na sedd guy te jóge fi ci jàmm ak salaam bu loolu weesoo it ñu ngi siyaare sëriñ Touba sëriñ Mountakha suñu borom yàggal ko suñu kanam te wéral ko te kàttanal ko te dolli ko tawféex ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ Touba lépp mu def ci lu kawe njortam te ñu ànd koog mboolem jullit yëpp ñu ngi koy yalwaan yàlla suñu borom mën na ko yàlla nañu ko defal. loolu weesoo ñu ngi ziyaare bu baax sang bu tedd bi sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou mi nga xam ne moo waral tey lii ñu di ko wane te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko suñu kanam te wéral ko te kàttanal ko te dolli ko tawféex bu baax a baax ba naal yi mu am ak yéene ji mu am ngir liggéeyal ko ku tedd ka sama borom defal ko ci lu kawe njortam te ñu ànd lépp ak mboolem jullit yi kon tey ñaanal suñu kilifa yu tedd yëpp rek suñu kilifa yu tedd yëpp ci yoon wi bàyyiwuñu kenn yàlla na leen sama borom yàggal suñu kanam te wéral leen te kàttanal leen ñaan gi nag dañ ko boole suñu kilifa yëpp rek suñu kilifa yoon wi ñëpp lañ ko booleel. bu loolu weesoo nag ñu ngi nuyu ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom liggéey bi boobu di waa kër sëñ Gora Tine moo ne waa kër sëñ Gora Tine nag ñëpp a ngi ci biir njaboot boppam gi ñu ngi ci biir taalibe yi ñu ngi ci biir soppe yi ñu ngi ci biir wëllëre yi it ñu ngi ci biir ñu jël nuyoo bu gën a tedd di ko jaarale suñu jëwriñu bopp ji muy sëñ Maguette mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi teg ko ci loxoom mu jotaleel ñu ko ci njaboot gépp daa am ñaari baat rek yu ma bëgg a dolli leeralal ko ndax jamono ni mu bindoo ak ni mu taxawee ñaare bu ñu la gisee xëy na ngay def loo xam ne ni miinuñu ko ci saw doxin xëy na mën naa am duñu xam lu waral loola waaye la ko waral it lañ leen bëgg a leer ndax lii moom bokkul sax ci suñu doxin waaye jamono yi ci ginnaaw dañoo gis sëriñ bi def ay communiqué di leeral ci koddaay ak donga yi di ci soññee ngir li nga xam ne dañ koy indi ngir donga yi ñu di ko teyluwaat bu baax te di ko gën a sellal te muy jot te mu mel na mu war a mel te ñu moytandiku yenn yi nga xam ne méngoowut ak daara ñu di ko indi loola rek lañ ci jublu moo waral lii ñu am fitu man koo def ngir lii nga xam ne muy liggéey cere ji képp koo xam ne teg nga ci sa bët ni ñu ko defaree mu doon ab soññi ci nga gën a góorgóorlu gën a dolli sa pastéef ci liggéeyin wi ak defarin wi bu ko sëriñ bi gisee xolam mën a sedd guy bu demee ca donga ya ñoom ñi nga xam ñoo ko war a jëfandikoo seen xol mën a sedd guy naam nit ñaa ngi koy def xam nañ ñu ngi koy def waaye nag ginnaaw dañu cee bokk moo tax ñun ñu mën a def lii wane ko waaye du wanewu nag ngir bëgg àddina xam ñu du wanewu ngir bëgg a wanewu
du wanewu ngir bëgg a ne xool leen li ñuy def du loolu de ab soññ rek la ci ñu gën a góorgóorlu gën a sellal li nga xam ne dongo yi dañ koy jëfandikoo ginnaaw buñ ko defaree ba mu yegg bu ko ñëpp defaree bu demee dongo yi dañ koy jëfandikoo dara des ci lu dugal ko jëfandikoo rek kon bala ñu koy yóbbu nañ ko sellal loolu rek moo waraloon ñu def lii ma ànd kook sama jëwriñ ji di sëñ Màggat nga xam ne lépp moo ko def li ngeen gis lépp ci loxoom laa ko teg moo koy saytu moo koy toppatoo lépp moo koy def noppal dañu ci wet yépp it nag loolu rek nag lañ ci jublu ngir soññ suñu bopp jiitu ci nag ci defarin wi ak saytu gi ak mu mel na mu war a mel ba bu demee ca ña koy jëfandikoo duñ ci am lenn du am suuf du am xeer du am dara te na mu war a mel dana ni mel loolu ab soññ rek la nag lii daal nañu jàpp ne képp ku ko gisit na nga xam ne ab soññ rek la dañ ciy soññe rek ngir ñu gën koo fonk ni ko sëriñ bi diglee ngir ñu taxawu liggéey bi ba mu mel ni mu war a mel ab soññ la sama biir ma soññ sama bopp soññ ñi ñu ko séqal ak ñi nga xam ne dañuy dem ca magasin ba sëñ Xaadim Gay di leen jox ñuy defar ñu gën koo fonk ndax lépp a ngi ci lii de lépp mu ngi ci lii ku ko fonk ku ne te def ko na nga ko war a defee loo ci bëgg de suñ borom mën na la ko cee defal kon nag ñu ngi ciy sant ñëpp te di ci gërëm ñëpp it nag comme ni ko jëwriñ ji waxee di sëñ Màggat muy ñi ñu àndal liggéey bi nag dafa xaw a yaatu te fu mu ci man di doon it ndigal li mooy nii ñu koy defee ñu di ko defee foofa ndax ñun ko dañoo bëgg lépp lu ñu sëriñ bi jox dañ ko bëgg a teeylu defar ko defarin woo xam ne nii tey bu ko sëriñ bi jugoon akub tànkam dem ba tiim ko du ci am lenn lu mu ci kii lu dul sant ak ñaan rek moo taxit loola rek lañ ci jublu te loola rek lañ ci bëgg moom mii aw doxinam loolu rek la fi ñu toll nii bu dugub ji xasee ba ñëw benn yitte amatu ko benn yitte moom mi amatu ko moo fu mu war a dem dina taal oto yóbbu ko fa saytu gi fu ko defar ba mu yegg bu waree ñëw dana taalaat oto dem jëli ko bu ñëwee weer beeg lépp lu ci war danañ ko def mu ànd ko nag ak suñu njabootu bopp gi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi mu jiitu ñu topp ci ginnaawam waaye nag njaboot gi di yaatu na waaye liggéey Sëñ Tuubaa nag moo demee noonu njëkkalante la képp koo xam ne nii mbirum Sëñ Tuubaa jóg na nga joxe sa lépp nangu na nga xam ne kat bu ñuy séddit kenn du la njëkk a séddu moom mii nag ak nangoom moo ko may lii moom nangu na te it lu mu doon bu ma ko wooyee ba jox ko ci ndigal dana kawe sama njort lool wax dëgg yàlla dana kawe sama njort kon nag dama koy beral ak cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem te di sant suñu jëwriñ yi nga xam dañ ko bokk ak ñoom te muy jëwriñ yi nga xam dañoo wër àddina fu ne ñaga fa nag di ñu seq ak ñoom liggéey cere ji duñ ci dugg ci lim ndax bu ñu limee dañuy fàtte te bu ñu fàttee rek dana am ñoo xam danañ ci yëg seen bopp waaye nañu xam ne moom mi bu ñu ko tuddee ñëpp a ngi ci biir ndax mooy jokkoo ak ñoom te mooy toppatoo loola it ba mu dellu si ñu ngi ci sant yàlla bu baax nag te di santit fa nga xam ne fa la jëm muy dong yooya ndax seenu ñaan moom mooy lépp ginnaaw bu ñu yàlla suñu borom dimbalee ba lii ñu mën koo saytu ba mu dem ca ñoom bu ñu ko jëfandikoo ñoom ba ñaanal ñu ñaan googu rek alhamdulilah rawatina it nag ki nga xam ne moo ñu ko jox te am yaakaar lool ci ñun moom muy di sëriñ Cheikh ñuy ñaan sama borom yàggal ko suñu kanam mu yàgg ñoo jox ndigal ñu yàgg koo jëfe te yàgg cee am ngërëmam ñu ngi sant nag njaboot képp koo xam ne tàbbi nga ci daal moom mii ni mu ko waxee muy li war Mbàkke ak Touba moom wax dëgg yàlla bu ñu ko doon limite du jeex ndax dañoo dem ba dañ koy njëkkalante ni mu ko waxee ñii dañuy daw ñëw ne bu ma amee saaku ñii ne bu ma amee tonne ñii ne bu ma amee fukki tonne ñii ne bu ma amee juróom ñii ne sax nañ ma dajaleel dugub bi nga xam ne moo des ci suuf nañ ko lay jox ma dem barkeelu ci ndax xam nañu njariñ li ci nekk ak xéewal gi ci nekk dugub ji kuñ ko wàcce sa biir kër jox la ne la def ko cere na mu war a mel na ni mel fu mu jëm ñu ne xel koom ku koy jëfandikoo ñu ne donga yi wax dëgg yàlla sam xel war naa dal ndax da lay wér ne xéewal daanu na ci si biir kër man de damaa ñee ñi nga xam ne day tàbbi ci seen i biir kër ñu di ko liggéey fu ma ci demit gis ñu di ko defar dama naan leen ñee nañ leen lool de man di ko leen ñee laa ndax damaa xam fa mu jógee damaa xam fa muy delluwaat kon nag ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey ñaan liggéey bii ni ñu ko tàmbalee yàlla na yegg ak jàmm te
ñu daje ci ngërëmal sëriñ bi waaye lépp it bu dajee dañ koy santewaat suñu sëriñ bu tedd ba muy sëñ Góora Tine moom sëriñ Saliou lépp mooma nag tey de fu mu yegg baa fu ñu ñuy tudd mbaa lu ñuy liggéey ci yoon wi ñu wooñu ca boole ñu ca ginnaaw yàlla jëmmam jooju la ndax kat nam waroon a mel digganteem ak sëriñ bi doxe woon na ko la ko waroon digganteem ak sëriñ bi alhamdulillah ba mu làqoo suñuy bëtit yàlla na suñ borom dolli ay leeram dolli tawfiixam fa mu tëdd kii fi nekk di sëriñ Cheikh Mbacke yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér noonu it la àndeek njabootuk sëñ Góora Tine gi noonu rek la àndeek ñoom daa yeesalaat loola ànd kook ñoom lu muy defit lu ci suñu wàllit danañu ca woo jox ñu ko ñu ànd ci ak moom te di ko béggee lool it nag ndax xam nañ ne ndimbal la ci yoonu murit moom ndimbal la moom Serigne Cheikh ndimbal la ci yoon wi ndax moom de fi mu teg tànkam mooy liggéeyal Serigne Touba rek la tegub tànkam gisul dara lu dul ngërëma Serigne Touba rek la gis xoolu dara lu dul Serigne bi rek la xool xeñtu dara lu dul Serigne bi rek lay xeñtu amul yitte ci lenn lu dul Serigne bi rek yëngoom dalam léppam Serigne Touba la daraam génnut Serigne bi ku mel noonu nag boo ko amee mu di la woo di la liggéeyloo ànd ak yow lu muy def ne la kaay war ngaa sant bu wér-wér te xam ne da laa bëgg a dimbali kon nag ñu ngi sant ñun njabootu sëñ Góora Tine gépp nag bàyyiwuñu kenn ca ëppi at ba ki ci gën a néewi at ñu ngi sant bu baax te di ñaanal ñi ngi ko séqal ñëpp ndax ñi ngi ko séqal kat doole la ci ñun ndax lii bu ñëwoon ñu bokkal kër gi bokk ak ñoom sëriñ bi ñuy taalibey kër gi di soppee sëriñ bi bu ñu toogoon jéemuñu ci dara it danañu sonn naam dina yegg nag ndax ñun lu ñu sëriñ bi sant it buñ cay dee danañ ca dee ba mu yegg ba mu mel ni ko sëriñ bi ci waaye nag alhamdulilah lépp woyof na ndax saa bu ñu fottasoo ñu ñëw lu ñu joxañ ñu dagg ko nag loolu moom sëriñ bi defal nañu tawféex mooy ñi ñu séqal kër gi di taalibey kër gi di soppee kër gi ñi ñu séqal sëñ Góora Tine daanaka suñu fottaso rek la ñuy déglu bu ndigal di jóg bu ma koy jaarale ci jëwriñ ji ku mu ci woo fa saase loo bawoon loo jàppoon ba nga ko daw wuy si lu mu doon it fa saase nga koy def loolu moom dañ ci santaat sëriñ bu baax ci tàggat gam ñu tàggatal njaboot gi alhamdulilah ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp te di leen gërëm bàyyiwuñu kenn nag soppe yi wëllëre yi taalibe yi bàyyiwuñu kenn la ma wax rek dañuy bañ a lim bu ñu limee danañu juum te bëgguñoo juum bëgguñoo bàyyi kenn ndax dañ leen a bëgg suñ biir xol dañ leen a sopp ñun njabootu sëñ Góora Tine moo tax bëgguñu bàyyi kenn la may tëje nag mooy li ma waxoon rek lii ngeen gis daal du wanewu du bëgg lenn da di ab soññ bu ñu soññ ñi ñu seqal liggéey bi ñu dolli pastéef bi dolli pas-pas bi di ko sellal ba bu demee sëriñ bi xolam mën a sedd na mu doon soññee ci koddaayal dongay daal ñu nit noonu la ñuy soññee ñëpp ci liggéey bii ñu fonk ko nuñ ko fonke woon nañ ko dolli te di ko sellal te di ko dolli warma ji mu gën a rafet gën a taaru loolu rek lañ ci jublu waaye du leneen nag lu ci dëng nañ ñu ko jéggal lu wax ji loo xam ne nii xëy na nañ ko waroon a waxee wuñ ko nañ ñu ko jéggal te yàlla rek a tax waaye bëgg ñu jariñu ñun ñëpp rek jariñu ci sëriñ bi jariñu ci ki ñu àndal loolu rek lañ ci jublu waaye du leneen nag na ngeen ñu baal àq bu baax ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa Khelcom communication Serigne Massamba ñu ngi leen di sant yéen ñëpp te di leen gërëm lii nag am na solo lool seen liggéey rafet na yàlla na leen yàlla sama borom kàttanal dolli leen xéewal dolli leen tawféex bu baax a baax a baax li ñu koy tëjee nag mooy ni ko jëwriñ waxee muy benn baat rek muy sëñ Abdou Aziz ndax moom it dañoo bokk kër sëriñ bi muy jëwriñ ci sëriñ bi sëñ Abdou Aziz Diop payeur bu dugub ji ñëwee amatul benn yitte la mu cay def sax ñun mënuñu ko wax ndax passifam te bugg dara feeñ ci noonu la amee ci ñëppit nag waaye moom mënut a ñàkk waaye ñu ngi ko seqali kenn ku ne da nga ci doxee noo xam ne wax dëgg ak yàlla doo bëgg sax kenn tudd ko nag ñii seen kàttan a ngi ci ñii seen doolee ngi ci ñii seen pas-pas a ngi ci ñëpp nag laa de damaa tudd sëñ Abdou Aziz waaye ñi nga xam dañ ko seqal di jëwri ni kër gi seen doole seen kàttan seen pas-pas seen man-man lépp ñu ngi ko ciy def waaye nag moom boo gisee ñu jukki ko ci noonu moom ak sëñ Maysa Kase dañoo nekk ci dig-digal bii moom sëñ Maysa waaye nag bu ji ñëwee dañuy bàyyi li ñuy def lépp ñëw ànd ko ak ñun doxe ci passif nag ay tonni la ñuy jël dem defari ko indiwaat ko loolu nag ab soññ la rek ci ñu ko bokkal ñu góorgóorlu ñi ci amoon yéene bëggoon kayit ñu xam ne liggéey baa ngi fii lu ci waaye soxla ci dig-digal bii daal bu dee benn bërigo ba junniy bërigo loo ci soxla fii boo ñëwee dañ la ko jox incha allahu rabbi kon nag ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey ñaanalaat Serigne Cheikh mu yàgg fi lool te ànd ko wér tey ñaanal suñu boppit waaw dañuy ñaanal suñu bopp mënut a ñàkk ñaanal gi suñu bopp mooy
yàlla nañu sëñ Tuubaa defal tawféex ci liggéey bii ndax suñu yëngu suñu lépp ngërëma sëñ Tuubaa rek la ñuy wut loolu moom moo ñaan gi ndax ngërëm moom mooy lépp yàlla nañu sëriñ bi defal tawféex te musal ñu te mosal ñu bu baax te defal ñu xéewal ci liggéey bii ci barkeb ko tedd ki jërëjëf ñu ngi santaat bu baax a baax kon ñu ngi delloo kàddu gi sëñ Maguette. lépp ferankulaayu na daal li leen wax ni mu ko waxee rek moom liggéey bi boo gisee mu def lii defu ko lenn lu dul rek ngir ñëpp di def nii rek mu sell gi rek loolu la ci jublu rek lépp nag ñu sant ci sëñ Gora Tine rek tamit nag moom moo lépp mooma moom liggéey bi yëpp mooma waaw moo ko commencé te xam nañ ne moo koy yeggale waaw moom di daal jàpp leen ne lu bari ci kër sëñ Gora bu ci yokkee moom jëmam ji la ndax ma ngi koy fu mu mën a tibbee ci sëñ Tuubaa rek ma ngi ko fay tibbee di ñu wutal ab cër ci kër gi waaw lu bari ñëw na ci kër gi te ci jëmam ji la jaar ñu ngi koy sant bu baax nag jërë ngeen jëf jërëjëf. dinañu ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës ko mën koo suivre.